c'est le préfet jërëjëf jëloon nañ kàddu léegi waaye yàlla moo dogal bi nga agsee faaw ñu présenté la délégation bi nga xam ni moom la sëriñ bi àndal ñëw sa kër. yàlla suñu boroom subhanahu wa taala dafa wax ni qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayr. kon li ngeen yor pouvoir la bu nga xam ni borom bi subhanahu wa taala moo leen ko jox. bu kilifa gu toll nii dugg see ci sa trottoir nag ñëw fii nga xam ni yow la fi yàlla teg faw ñu présenté la aw ni mu dugg see ak ñi mu àndal ak ñi nga xam ne fekkoo leen fi ak ñi nga fi fekk. ndax yow xam nañ ni xaar bu yàgg bi nekkoo woon ci sa bakkan ci yittey nit ñi rek nga newoon ku ñëpp bokk nag loo ci am mu doy. kilifa gu tedd gi di sëriñ Mouhamadul Mounir waajuram Cheikh Mouhamadul Misbah doomi sëñ Tuubaa yi dañ daan ñëw di ko ganesi. Ousseynou jërëjëf Ousseynou mi ngi ñuy xamal ni sous-préfet mi ngi ànd ak représentant wu monsieur le maire ak commandant wu brigade bi nga xam ni moo yore fii. ñu leen di nuyu bu baax di leen dalal jàmm di bëgg bu baax ci seen teewaay di wax ni kilifa gii di Cheikh Mouhamadul Mounir waaye juram Cheikh Mouhamadul Misbah Serigne Mourtada Mbacke bu Serigne Touba daf ko daan gane si at mu jot bu ko mosaan gane si daana fa fanaan léeg-léeg daana fa yendu lenn it ci njabootu Serigne Touba daan ko gane si ca dëkkam Njaarnde. am bis nag Serigne Mourtada ñëw fa ñu defal ko bernde yeeg tiraanga yi taalibe yi yëpp teertu ko ndeke mu ko xool daal di ni nañ ko jox taalibe yi ñu berndew xewal yi ñu séddale ko jullit yi. mu toog waxtaan tuuti ak sëriñ bi ni ko tey damaa xadde du ma fa mën a yàgg. sëriñ bi ni ko guddi yi ñu toll ñëpp la bokk te ñëpp la soxla ku daan am ci yow bis bu mat daan am ci yow ay bis mbaa mu daan am ci yow ñaari fan tey bu amee ci yow une heure de temps na sant yàlla ndax ñëpp la bokk. loolu lañ lay wax tey ñëpp lañ laa bokk moo tax sëriñ bi xam na ni boo amoon fii benn 15 minutes wala 30 minutes mel na ni jox nga ko 24 heures parce que ñëpp la bokk. kon sa egsi gi nga egsi léegi mel ni ci suba nga agsi woon ànd ak sëriñ bi lépp. sëriñ bi nag bi mu jógee di ñëw dafa ànd ak ay bokki boppam muy askanu Darmanko. askanu Darmanko nag day askan wu nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi mu gàddaayee Makkatal Mukarram ñëw Madinatul Munawwar muhaajiriin yi la àndal bi mu gàddaay waaye ansaar yi ñoo ko teeru. ña ko teeru woon nag bokk ak moom seeni alal. ànd ak moom di xeex ba lislaam taxaw kenn ci ñoom ku ñuy wax abi ayub al ansar yu mooy maami Cheikh Mouhamadul Mounir mi. waaye bañ doxalee tuuti ba yonent bi jóge fi ñuy ubbi lislaam sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo sëy ak sëti abu ayub al ansar yi suñu maam yi juddu ci ba maam Mouhamadul Amin ma tëdd ca jéemul juddu ci. moo tax sëriñ bi boo ko toppee da nga koy topp ba ci sayyidatuna Fatima boo ko toppee it da nga koy topp ba ci ansar yi. kon bu toogee fii yor dereti rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fii ci sa trottoir jóg am ñum àndal danañ la présenté jëmbi sëriñ bi présenté la aussi délégation bi mu àndal. moom nag maamam dafa doon wax ni surafa ut diin moo ma gënal surafa ut diin doon sërif ci diine di sellal samay julli di sellal samay zakat di joxe samay farata moo ma gënal ñu may bàkk ci yonent bi mooy sa maam ci deret looloo tax. waaye ku ne xam na ni am na cër bu rëy ci yonante bi muy ñëw nag ànd naag njabootuk sëriñ Bayti Ndonga Joor ànd ak njabootuk sëriñ Paate Joor ànd ak njabootuk Cheikh Ibrahima Joor ànd ak njabootuk sëriñ Gumba Assa ak sëriñ Amar Assa ànd ak njabootuk Darmanko gépp te buñ nee Darmanko moom mi teewaayam bi mën naa représenté sëriñ Mouhamadul Muntaka mën naa représenté aussi sëriñ Babacar Sy Mansour ndax fii ci Sénégal kenn mënut a waxtaanee histoire diine ba mu jeex te doo tudd Njaarnde ndax maamam kët maam Gumba Amar bi
borom bi subhanahu wa taala di wax Serigne Touba ni ko siyaara jil wali yàlla yi dund ak yi faatu ñi dund nga dem ba ci ñoom nga ziyaaranteeg ñoom ñi faatu nga dem ba tiim seeni bàmmeel door a tàmbali sa mission bi. looloo waral Serigne Touba jóge Abdullahi ñëw Njaarnde fekk si maamam ni ko yaakaar naa di nga ma teggi mu ni ko ku mel ni yow du ne fi barab ma di ko teggi xanaa xamoo ni borom bi subhanahu wa taala moo ma digal ma ñëw fi pour ziyaaranteeg yow. ni ko nag waaye na nga xam ni fajtahidu li annani wajadtu naasa fil fudul man de bi ma ñëwee jamono ñëpp ci réer laa leen fekk waaye walakin wajadtu abaukum fil haqq wa kuntu maahum fil haqq say baay ak say maam ci dëgg laa leen fekk ma fas yéene ànd ak ñoom ci dëgg googu. Seydil Hadji Malick Sy 1888 89 90 bi mu jógee Makkatal Mukarram ba ñëw Saint-Louis am cër bi muy wut ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam def xalwatu ca Ndar yonent sallallahu alayhi wa sallam da koo feeñu ni ko li ngay wut ci man bala nga koo mën a am dangaa dem ba Kajoor ca joor gu nooy ba sama sët ba fa nekk nga jëflanteeg moom. looloo waral Seydil Hadji Malick bàyyi ko Ndar ñëw Njaarnde bi mu ñëwee maam Gumba da ko ni li nga fii wut di nga ko am ci ñetti fan mbaa juróom-ñaari fan mbaa juróom-ñaari weer mbaa juróom-ñaari at. ñu def ñetti fan def juróom-ñaari fan def juróom-ñaari weer Seydil Hadji Malick maam Gumba woo ko ba mu ñëw mu ni ko waral fas wii ma war fas wii ñoom ñaar ku ne war fas maam Gumba ni ko suuf sii maa ko yilif wan ko ba mu doy lu mat a baye mu ne ko lii doy na la tool mu ne ko doy na mu ne ko as gor fu mu nar a yàgg day am suuf su mën a baye di dundew ñaqam daara ji ma yoroon mag laa songal daara ji tey jàngale sa taal bii nag dina tàkk fii boo fi toogee ak man ba ma faatu nga bokk ci ñi may jullee ñi may sang ñi may denc bu boobaa foo demati sa taal bi dana tàkk. Seydil Hadji Malick jël suuf soosee ànd ak taalibeem di fa bay di jàngale ci daara ji suuf soosee fa la doon xoole taalibe yi bay ba poussière ba bari am benn taalibe bu ni ko Maodo poussière bi bari na de ndax duñ jël der bi yóbbul la ko ca garab gële pour nga bañ a soj mu jël xalimaam ni da'il hibba yasla bi naza min habibihi fa inna al aza min man tuhibbu sururu xubaaru xatii zai min ayni zibbiha iza maxtafat azaruhunna sururu. tool yooyee fa la Seydil Hadji Malick nekk di bay nekk fa ba def fa juróom-ñaari at maam Gumba Amar nelaw Seydil Hadji Malick denc ko def ci moom ñaari marsiya benn bi mi ngi tàmbalee awa abuna ala lahdin beneen bi wallahu xad maata zibul xayri Gumba abuna. mu jóge fa nag ñëw Tiwaawoon Alaaji Abdes Dabax nee na Seydil Hadji Malick bi mu jógee Njaarnde ba ñëw Tiwaawoon ñaanatul yàlla dara lam doon wut lépp Njaarnde la ko yàlla maye. kon barab boobee nga xam ni Serigne Touba dafa ñëw am lu ko tax a jóg Seydil Hadji Malick ñëw fa am lu ko tax a jóg kuñ fekk si woon maam Gumba maami kii kookee nag monsieur le préfet deretam moo ñëw fii ci sa territoire bii di fi yëkkati kalimatul xaq la ilaha illallah di jéem a yar di jéem a defar waajuram Cheikh Mouhamadul Misbah nag ci moom la ko donne woon 1993 la njëkk a ñëw fii dem ngàcc mos naax ngàcc seko dem jaag ndeer tund woowu yëpp mu nekk fa di fa yëkkati lislaam liggéey boobee moo yaatu ba dugg si Ngunjaan gii Cheikh Mouhamadul Munir mii jóg ànd ak i bokkam fekk si taalibeem yii nga teertu leen teertu bu rafet def ak ñoom na nga def ak ñoom ca CLD ba jëf leen teeg ñoom xañoo sa jëmm ji taalibeem yi yombal nga lépp jël takk der yii nga xam ne ànd ak commanda ñu ànd ak Ousseynou ak njabootam gii taxawu bis bi daaw taxawu ko ren sëñ bi la mu fekkoon daaw bi mu ñëwee lu ko raw la fekk kon sëñ bi ñu ngi lay wax ni jërëjëf ci turu Cheikh Mouhamadul Munir muy suñu kilifa di suñu sëriñ di suñu doomu sëriñ ñu ànd ak moom gunge ko fii li nga def ci lu rafet lépp askanu Darmanko yépp nga ko defal wasalaamu aleykum wa rahmatullah